Ouais, ouais, dégg naa waxu Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne, xaw ma il a parlé il a parlé beaucoup ci tubaab yi, il a pris certains livres tubaab yi pour def référence, mais il est très limité, il est complexé aussi, parce qu'il réfère toujours aux tubaab et leurs écrits. waaw mais écrit wu mag ñi moom livre mag ñi li mag ñi wax ci histoire boobu daal moom daal gëm ko moom daal li tubaab yi wax la gëm ci la référé ci la basé way argumentation mais ça c'est faux et très limité et très complexé. Je le défie, hein, il n'est pas un professeur. Un professeur euh, doit être beaucoup plus intelligent, mais aussi beaucoup plus sage, beaucoup plus juste, beaucoup plus intelligent que cela. Il limite toujours au tubaab complexe boobu rek xam nga ñu wax ay franc-maçon africains yi mais genre yu mel nii ñu ñoom mar a moytu ils sont pires que les francs-maçons parce que tubaab yi ñii ndeyu franc-maçon yi ñoom ci ñooñu la ñuy référé ba noppi teg seen bopp borom mi xam-xam voilà le danger. Il a parlé du pouvoir colon bi nga xam ne nee na moo doon détenir Serigne Touba moo doon détenir góor yi fi nekkoon di leen téye résistance yooyu ñuy demander ay demande d'autorisation ci juma mais mais war na xam ne góor yàlla yooyu dépendre ñu woon ci ndigal yi leen tubaab yi jox plus particulièrement Serigne Touba daf doon xaar ndigalu yàlla ci l'ensemble de actes yooyu mu wax yëpp benn bu mu ci doon ci rapport Serigne Touba ak tubaab yi Serigne Touba da ci doon xaar ndigalu yàlla. Serigne Touba a plusieurs fois refusé de répondre convocation tubaab bi combien de fois dernier bi ñu leen di wuy ji ci Samina Achar min Chehri Safar dafa dem ba Louga mais fa la fanaan pourtant le commandant voulait l'imposer que day dem par la force mais Serigne Touba a refusé naka la mujjee mais moom waxul lool de parce que xam ko parce que jàngul li mu xam rek mooy li tubaab bi bind kese lii arab naan nisful ma'rifa aksar xutur min al jahl mooy demi connaissance est plus dangereux que l'ignorance c'est ça moom jàngul leneen lu dul tubaab bi bind la xam lu dul bindoon tubaab mënu ko lire xam ko mais avant muy mën a sujet góor yàlla yi waroon na lire bindu góor yàlla ñoom it lan lañ wax wala la vérité appartient aux élèves aux tubaab ce que les tubaab disent loolu mooy dëgg non je pense qu'il n'est pas sérieux dafa réew rek te xamadi te yabaati waaye bu dee ci xam-xam xamu ci dara joxul benn argumentation sérieuse concrète bu dul li tubaab yi bind te tubaab yi amul xelu ne ki amoon projet pour détruire l'islam noonu la amewaat projet pour détruire góor yàlla yi représente l'islam ba nga xam ne dina fexe ba nit ñi xeeb góor yàlla yooyu wala lu ñu wax ci góor yàlla yooyu du dëgg moom xam-xam yëgul foofu non nañ moytu genre nit ñi nga xam ne dañu bavard le bavardage mène à vengeance toujours et puis dama ragal ces genres de personnes experts de tout nga xam ne xam nañ lépp quand il parle c'est quelqu'un qui sait tout qui n'a rien ignoré loo ko laaj xam na ko mais foofu la mën a fen commencer mais bon on verra de toutes les façons on verra Serigne Touba daal ku ko fi yàpp wala ku ci sa reewande sa baay yaru la nga continuer defe ne Serigne Touba mooy sa doomi bàjjan moom il regrettera vite sur le plan connaissance nag ak savoir moom mi ngi fi on le défie xamul dara ci Serigne Touba xamul dara ci yonte bi li mu ciy wax ku si néew ci bindu français la ko lire la koy xam te xamul ne sax loolu amul base claire xamul naka la tubaab bi amee woon caay-caay ak ay moyens pour falsifier pour jàngal leen ko ñoom pour ñu gëm ne ñoom ñoo ne ci dëkk non on va suivre. ku ma xam-xam ne du may tontu ay liveur parce que voilà nawloo ma leen ci fànn boobu parce que ku am jot wala ku bëgg kuñ xam wala ku deful dara wala ku amul liggéey wala chômeur mooy xëy topp ci di enregistré wax rek bavard rek di continuer wax loo xam ne dara waaye nag day bëgg a ëpp te lu ëpp day tuuru nag te bu tuuroo nag da ci dugal ñëpp loolu moo expliqué sama position en attendant que mu da nga ko développé xëy na ci yeneen émission mais loolu daal mooy suma alerte pour le moment.